mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel di leen jottali kàdduy sëriñ bi sëriñ baa ngi nuyu di nu ndokkeel ci bis bu tedd bii nga xam ne ci la ñu nekk yàlla na ko yàlla nangu dolli di sant yàlla bu baax a baax ci fekke gi nu ko fekk ren te ñaanoon ko ko daaw yàlla nañu yàlla mayaat ñu fekkewaat ko tam ànd ko wér kàddu yi sëriñ bi wax ñu jottali ko nag dañ ko tënk ci benn tomb ba mooy fi jamono toll léeg-léeg waxtaan ak njaboot gi rawati ca ña ca di ay ndaw daf koy jar lool ndax lu xew rek ndaw ña ñoo cay gën a sóobu seenu doxi nit ci lay gën a gaawe muy dénkaane boo xam ne nag mi ngi ko jële ci dénkaan loo xam ne Cheikhul Xadim moo ko dénkoon alxaaji Muhammadul Faadil loo xam ne la ko waraloon jaar ca dana yàgg lool waaye bu ñu jaaree ci dénkaane bi rek ku dul moom it dana ko mën a jël yóbbaale ko sëriñ bi daf ko bind bataaxal Cheikhul Xadim moo bind Cheikh Muhammadul Faadil bataaxal mi ngi ni may bëgg a jàng bismillahi arrahmani irrahim amma baad fala yaxurannaka ya bunay qiilu nnaasi ya sayidana wa bna sayidina fa inna afdala alsiyaadati ma ktasabtaha li nafsika la ma ktasabaha laka aabaun wa judud wa inna alfaxra fi alafcaali walaqwaal la fi alacmaami walaxwaal wa inna alsharafa fi alhimami alcaaliya la fi alrimami albaaliya li anna sharafa alacraaqi yaxtaaju ila sharafi alaxlaaq wa lidalika qaalu laa xamda liman sharufa nasabuhu wa saxufa adabuhu wa qaalu kun asaamiyan wala takun idaamiya loolu lam tekki mooy sëriñ bi daf koo bind ne ko yow sama ndoom booba sëriñ Fallu jaayanteegu rek sëriñ Tuubaa ci njureel gi mu ko jóg yaa bu na yi la jëfandikoo bu la waxi nit ñi war mukk nit ñi nag li ñuy wax te mën a war ku nekk mooy sama sëriñ sama doomi sëriñ ak yu ko niru ci ay baat nee ko loolu bu mu la war ndax li nit di gën a nit du doon kese-kese luñ ko fàggul ci ay maam ak i baay waaye li nit di gën a nit ñi dëgg-dëgg gannaaw bu ko ñooñu fàggulee indi ko ci kaw suuf mooy lim fàggul boppam ndax nit ñi ngi koy nawe ci lim wax walla mu jëf ko waaye deesu ko naw rek ci boroom baay yu baax yi walla boroom najaay yu baax yi na nga xam ne nag teraanga dëgg-dëgg it joj àdduna jëm àllaaxira li koy tax a am mooy yitte ju kawe waaye ña fi bàyyi ko bu yàgg ba ku seetoon fañ leen def dafa fekk dara mënuñ koo jox kenn tilka ummatun xad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun nee na daal yax bu rëy jikko ju rëy ko gën nee na ko it ku ñuy tagg ci aw askan kese-kese suñ ko bàyyiwul léegi tey mu wax walla mu jëf lu yóbbu loxo gémmiñ te doon ab tib ne ko da ngay fexe ba jëfandikoo léebu wii nga xam ne wu naar yàgg a wax la fexeel ba nekk isaam te bañ a nekk ay yax kese-kese kun isaamiyan wala takun idaamiyan isaam ab doxandéem la woon bu ñëwoon cib dëkk ñu doydal ko lool kenn tegu ko fenn waaye nag mu sukkandiku ci bëgg boppam ak xam boppam sëriñ bi nee na ndaw du gëm boppam waaye day xam boppam te bëgg boppam te ku bëgg boppam ak ku rëy neexut a xàmmee waaye bu jëflante yow nga xam ko ndax jikko ja mooy tax
da ngay xam ne suy jëflante ak yow du jëf mukk lu yóbbu loxo gémmiñ te doon ab tib waaye du ko defal ñu di ko dégg Iisaa moomu nag nekk fa ca dëkk ba ci góorgóorlu boppam ba xëy buur woo ko teg ko ci peggam ne ko du ma def mukk loo yëgut wala ma di ko wax te loo wax ma def ko moo tax ñu daan léeb naan fexeel ba nekk Iisaa te bañ a nekk Iisaa nit la koo xam ne daa ñëw ci dëkk bi tumuranke fa lool kenn bàyyiwu ko xel muy dem di dem ci ñaqu boppam ak góorgóorloom ak xam boppam ak bëgg boppam ba jege lool buur ak di def di dindi sëriñ bi ne la kon mi ngi dénk ndaw yépp ñu bañ a gëm seen bopp waaye ñu xam seen bopp xam ne ku ci am paggu téefu ñu baax indi la ci suuf da ngay fexe ba fu ñu yemoon nga weesu ko te bañ di leen waxtaane kese yam ca Iisaa moom moo waxoon ne nafsu isaamin sawadat isaama wa allamatu lkarra wal aqdaama wa sayarathu malikan humama kon sëriñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di delluwaat suñu boroom di ko ñaan nii munu maye ñu fekk ren ñu ñaan ko mu fekk wat déwén tam ànd ko wér ñi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko ci diggante daaw ak ren it sëriñ bi nee na nañ xam ne seenu yaafus yóbbuwu leen ñun ñi fi des it suñu njàmbaare wala muus te bàyyiwunu fi waaye nee na mi ngi jaalee ñëpp di ñaan suñu borom ñun ñëpp mu dugal leen ci biir yërmandeem di jaale bokk yëpp itam suñu dëkkandoo ju dëkkoon fii ci dëkk bi Alaaji Maam Mor Mbakke moom Cheikh Mahamadul Fadal te Cheikh Mahamadul Muntaxa dénkoon ko lu jëm ci daara yi ak njàngum alxuraan bi yëpp sëriñ bi nee na ne ko ñëpp ñaanal suñu borom wanale ko ak mbooleem ñi ñu bëgg a gisante ak ñoom rawati ci nag waajuram ak maamam ja di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa mi fi nekkal Sëriñ Tuuba suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér te saa bu geesoo nag gis ñu ci gannaawam ñu topp ci moom di ko jaarale ci alaaji Abu Baraka moom Cheikh Mahamadul Fadal moom it suñu borom àggale ko naalam yépp te mu ànd ko ak sëriñ bi ak mbooleem ñi mu ko seqal sëriñ bi Cheikh Abdou Fatah laa ci jublu di ñaanal waa réew mi yépp jàmm yàlla na fi yàlla def jàmm di ñaanal réew mi yépp ak wér yàlla na fi yàlla def ak wér di ñaanal réew mi yépp naataange yàlla na fi yàlla def naataange di ñaan suñu boroom nawet bii nga xam ne ci la ñu dugg mu doon nawet bu àgg bu barkeel te ñi ñëpp ñu fekk ko te muurloo ko asalaamaaleykum wa rahmatullah